من السيادين فشكري أسمع وجهت شكري إلى الرحمن الملك الرحيم ذي الأسمان كرمني بمهده وبلدي بجاي عبد المعلم لا يقلد حمد لرب الكريم لا شريك له وصدرا يوما نورا زاد الملا ما بعد صلوات الله في أبد علي في كل ذي كلام l'islam bi yalla ko sa borom gëna yagal yaakar na le tay ji ki ñi defal bes bi kontanatina ndax l'islam rek moko ñorol muy cheikhuna cheikh ibrahim abusso radiyallahu ta'ala anhu bëggon serigne touba lol doono mourid sadiq lol kon besam ni rek la wara mel waye fi mu bayyi won njabot gi jang ka jangale beug serigne touba liggey ngir jëmmi serigne touba ji nga xamne mom la ko serigne abdullah indi won fi ay domam lola rek ci lañ nek moy seen tor seen ji ni mi toge toga yi diko ñaan sa borom gëna yagal jotaay bi non mu barkam cheikhul khadim mu melne heure bi xaru ni ko seené doxale rek moy serigne cheikhuna busso bay fallu serigne abdou khadir mi tok mo fasiyene jotal kaddu yi nga xamne tew nañ fi yep lenen la ca top buñ ca noppé ca lolé cheikh jili busso mi mom serigne abdou aziz mo fasiyene waxtane wajuro mu bax wa serigne ibrahima busso mi nga xamne ci mom la namportalo nekkon ak mom fi ci mbilkilan deggal ko xamone ko waye gisone pass pass bi nga xamne serigne ibrahima amon nako ak serigne touba yaakar naane lo xam xam ma demba gën la xam bopam bu waxtane ci mom day melne rek ko xamne day xéré ci julit ak mbokuma waye bala ñoo jox ñu ñep dañuy jox seutup serigne ibrahima busso bu ñu tuddé serigne cheikhuna busso mu fasiyene ubbi jotaay bi ci alquranul karim wala uqsimu bin nafsil lawama ayahsibu linsanu bala qadirina ala an nusawwiya banana bal yuridu li
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki julit yi, mbokki talibe yi, ñew leen ni ci assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Di leen siare, di leen bal ak di len bari tak di wax tout ay kaddu yo xamne ñu koy jëlé ci sunu mak Cheikh Abdul Qadir Bisso mom Cheikh Ibrahim Bisso muy ay tiant ak ngeerum yo xamne ñeel na ñi fi ñew te xamne mënu sa tuddu ñep waye nak buñ ci dunjé ñi ci dess dañ mëna yobale ñi ci dess Serigne bi neena mingi dalé tiant gogu ci Cheikh Mohamed Muntaha Khalifa Sana kul murid diko ñaanal yalla suñu borom yagal ko fi ci dool ak wiram ak mbolem njabatuk Serigne Touba gep ak mbolem Khalifa Sunro yi nga xamne kenn ku ne da nga yor fa nga nek difa taxawal diine di sam diine yalla yalla yagal len fi ci dool seen wir yagle na fi di setam Serigne Bassim Mbacke mi mom Serigne Moussa Mbacke nawel mu joxe fi ay trangu yo xamne dañu sekk ci defar bis bi ñi ngi santale Serigne Bassim mo xamne ci lako awale di setam te nekkal ko fi ci barab bi di nawel di fi liggeel Serigne Touba ak mbolem njabot gi fi nekkal lepp gannaaw lolu muy yëkëti ciad kat di tant ak ngeerum demal ko ci wajuram serignam serigne moussoube boussou mi nga xamne mo fi nekkal serigne moussoube ak serigne massamba fati mi nga xamne gannaaw yalla bu amutone kon ñom ñun ñi man ñoo baña am mom ñi ngi koy defal tiant ak ngeerum diko ñaanal loolu ñaanal cheikh mohammed muntaha di ñaanal serigne cheikh mbacke khalifa cheikh abdou khadim mbacke ak mbolem njabatu cheikh abdou khadir rawatina deurinam serigne mohammed mustapha neena mi ngi len di sant len gërëm len ñaanal baax lim ñaanal seen mag joji ndax kenn ko ne ci ñom kat la war ci bis bi taxawé wako bam mat muy dem di ñaanal nak serigne ahmad bisu mi nga xamne moy magam nek fi ci mirklan nekkal fi musso be gep waye nekkal fi yoonu mu yep ci ndigalé cheikh mohammed muntaha mirklan ak liko wër neena tiant ko gi ak ngërëm yi min ko jotal nax dalaka mom man nako baye tiant nax mom ñoo ci bokk yam waji bi ñaanal ñoo ci bokk yam ba nak muy magam te lepp luñ ci tambali moko ndike dalé ko ci alquran di ba tay ji mi ni teewayam tok ni waye neena tam mi ngi beral tiant ak ngërëm serigne ismaïla mbacke mom cheikh mohammed muntaha muntada nekkal ñun fi ci birkilam don ko wayef mom tam andak serigne bi ci alquran di ci lepp neena serigne bi neena mi ngi koy sante di ko gëreum mi ngi sante bokk yi nga xamni tam dañu nekk Touba ci ñenn ni suñu borom def ñi tew ci ñi ci dess yonne ngir xat xati jamono ndax bis bi dafa xat lool ndax ka nga xamni ñoo bokk turundo di serigne Thierno Hattu tay ji lañ koy fatale ko fay taati ci bokk gi di genn motax info ñenn ni mel ñu fi ñenn ni dem fe waye nak kenn ku ne yeenam ak passagem ci Cheikh Ibrahima Boussou Mbacke xamnañ ko serigne bi neena mi leen sante baax jamale ko ci Cheikh Mohamedul Muntaha Mbacke mi nga xamne mo fi nekkal Cheikhul Khadim man nañu wax sax nekkal fi l'islam di ñaan suñu borom mu gëna yag suñu kanam bepp naal bimu fekkon magam ya ak wajuram ya naalon ko ak naali bopam yep yalla nako eggale ñun ñu tapu ci ginaawam yalla nañu yalla defal tawfiix ñi and ak mom ci ay jéggom ba egg ci
maqam ba nga xane fa lay yene eggale mbollem ñiko top diko ñaanal bu baax suñu wajur bay serigne busobe buso mi nga xamne moy kilifa kër gi de kep ko xamne njabon nga ci kër suñu samba fati moy sa kilifa waye man nañu wax ne kep ko xamne njabon nga ci serigne busobe moy sa kilifa de khalifa serigne busobe diko ñaanal suñu nijaay serigne bara buso mi nga xamne mo fi nekkal serigne sa buso njabotam ak ni teewal ko fi di serigne abdou assis mom serigne abdou khadir ak rakam serigne cheikh buso mom serigne bara di jël nuyo dekk bi wala penci mi wala gox bi yep te ko ci loxay serigne ahmadou buso mi nga xamne mo fi nekkal cheikh mohamadou muntaha mbacke yalna yalla gëna guddul fanam gën ko fe nekkal ba liggey bi nga xamne mom la serigne touba tek ci loxom yalna ci serigne touba duggal loxom ba man ko eggale nam ko bëgge di ko siyaré bax mbolam kilifa diiné yi nek ci dëkk bi yépp imam yek noddu kar yek jangal kété alcorane yek jangal kété arab yépp ñu ngi leen di nuyu ndax ñoo ñoy wa diiné ñoo ñoy yanu liggéey diiné waye serigne basirou mbacké mi nga xamné mo fi téwal serigne muntaha mbacké ñi ngi koy nuyu di ko siyaré bu baax di jallalé nuyo yi ci wajuram serigne moussa ba ci cheikh mohamadou muntaha ak mbolam njabot gep kon nak xamna ne ginnaw waxtu wi xoccina te lañ ko bëgge won mënuñ ko amé nonu ndax xawna guddi te jangkat yaang ni tok jangkat yi nak dañ leen gëna yobante ci ne ren ji li tax programme bi soppé ko dañé bëgg lepp yam ci bëcëk bi waye nak ginnaw xawna guddi buñ noddé timis ba julli ñu égalé buñ noddé gé nak fofa moy ñaanu kay bi lim neex ak lu bari bari ñi fexé ba su boba rek ñu talal suñu loxo ñu ñaan buñ jullé ba nopi xéewal yi nga xamné mom lañu faggu ku yalla dogal nga man ko xaar nga xaar ko ku am ak yakamti yit señ bi ñaanal la ba nopi kon nak bis bi li nga xamné mo tax ñi taxawal ko moy di fataliku suñu wajur wewé jambarul islam mourid sadikh soppep señ touba ba doonon ko xamne ko am ñariñ la ci mbirkilan ak liko wër ñariñ lolé nak mo taxone cheikh abdullah mbacke jël ko andi ko fi yabon ko ay kaddu ta lolé bam kay wax ci sama kanam la ak kanamu serigne magandi mi def nako ibrahima muneko mbacke muneko mano yaw lima bayyi fi mo la yobbu fofu so démé lepp luy seen ñariñ bu ci gattañlu waye lepp luy seen ndor bu ci gattañlu lola bam koy wax sama kanam la kon ñarñul wa mbirkilan la di len fonkal ay lor ba bam fi joge kon yakar naane buñ dajé tay ngir fatlikou len ci mom tombe bobu kep buñ ko jëlone ci mom doyna seuk lim jarign wa mbirkilan man day nekkon na fi ci wétam waye amul benn waxtu wo xamné ne nelaw na ko ci lulul nit feug na ma nek ci njaqare ngir ma feugal ko señ bi te bu ci eggé ñakara jox day wuñéku budé bëcëk lepp lo xamné way musnako fa andi ci ay tawat bari na lo xamné nit ki nek na ci am leggeyam wala muy sakku dara waye bis bu ñëwé jakarlo ak mom lam kay jox da koy doy te bu démé loolu da koy fajal aajoom kon mën nañu wax né faj aajo gi xamné señ abdullah andi won nako fi loolu la fi nek won ba joggé fi koku nak doon ko xamné li ñi wax bété bété ñaari wayjurum yoyé seen ñaari wayjur ya danaka ño bok lepp ndax serigne musobe mo jur wayjurum wu gor di serigne massamba fati serigne sa buso mo jur wayjurum wu jigen di soxna khalifa ñang buso ñom ñaar di serigne musobe ak serigne sa buso ño bok ben wayjur wu gor ak soxna jaara ak mbollem njabotok mam astawala gi kon koka ci njabotok musobe la bok waye mu laq ngeureum tambale ko ci ngeureumul wayjurum tek ko ci ngeureu tek ci ngeureumul serigne modou khare bi nga xamne mo nekkon khalifam ak mbolé magam yi nga xamne ñoko fété won mak ci kër serigne massamba fati koké rek buñ ci tuddé serigne abdou assis busso mi nga xamne tay pak bi moko fak yoon wi nga xamne mbolé nit ñi fi lañ jaar bi exfi moko xal koké amona ak mom halaq bu rafet tégon nako muy khalifam deggalon nako daan joggé gédé daan ko fekk ci fi di and ak mom fateliku na bu bax yon wum ñewé fekk serigne abdou assis busso ci tolam ya ci daru maram waxtu timis ñek ko fa fekk bi timis joté serigne abdou assis ne serigne ibrahima busso demal ñu julli
serigne ibrahima ne ko demal ñu julli ñi buwante bam yag serigne abdou assis ne ko demal ñu julli ndax ya mag mujjé jogé touba serigne ibrahima bu daadi taxaw ci kanam daadi kabar kon man na am junju bobé serigne abdou assis junjoon mom la ko serigne abdoulat mbacké égalé na xam ngeen ne gaay yu bax yi danañu wax ak ñu sori danañu wax ak fu sori ta lolé day ci sama kanam la kon yaakaanaanu bu fi serigne abdou assis jogé serigne abdoulat andi ko fi woot nako ci darba woot nako ci jakkaji woot nako ci toli woot nako ci njabotok serigne abdou assis ci bopam woot nako yit ci njabotok l'islam gi fi nek kon bi nga xamé ne mbokké na nonu ci musobe bi marta bi gëna kawé nga xamné kèn du waxat waxtaan ci serigne ibrahima busso ta waxtaano ci dajé gam dajé won ak serigne touba dajé gogum mu dajé won ak serigne touba xam ngeen ne nit ki budé doomi l'islam lañ ñëk xémé ci mom moy ñu jangal ko alcorane bayam ba nak doylo wuton kenn ci mu dalal ko kudul cheikhul khadim mu bo and ak mom siar serigne touba gis ko laacc fu mu tollu ñu ne ko tambalé gut ak ba serigne touba dalal ko waxtu bi xadna way lolu gnaw netal nañ ko ay yoon yu bari danaka jurtul jaar way dal ponk bi ëpp solo ci ak dundam bi nga xamne mom du ko fatte mukk kenn ko xamone serigne ibrahim bu su ci mosa deg lolu do ko fatte moy serigne touba moko dalal alquran waye nak nonu la laqé won ngeureumul mbollem doomi serigne touba yi nga xamne ñom la jamanon tel tambalé ci cheikh abdullah mbacké ba ci serigne abdou khadir ba ci serigne salihu ba ci alhaji bara ba ci cheikh sidi makhtar mi nga xamne mom la mujj jamanon tel serigne ibrahim bu su joge fi serigne muntaha wotu ko fi kon dal ñoo ñep kenn ku ne serigne ibrahim bu su liggeyal na liggey bo xamne ñom ñep laq na ngeureumum ku ubbi won waxane mo day dang fa fekk ay lettre yu bari yu joge ci ñom yo xamne firndele la ci laq na seen ngeureum mu doon ko xamne nak adina amu ci won soxla yalla rek ak liggeyal yalla ak yentibi serigne touba moko amon soxla ci la amon soxla fonku ton ay yere fonku ton ay materiel fonku ton ay dekk way liggeyal serigne touba toli bopam ci bopam sax sax ibrahim bu su fonku ko won amul ben bis bo xamne mos na ñu wacc tol mu laaj ñu fu ngeen wacc amul ben bis buñu wacc mu na ni ban tol ngeen xeyoon budul tol bi nga xamne mo fi dekkal cheikhul khadim tol bobu de moko jarulon dox ci aw naaj moko jarulon xus ci ab taw moko jarulon lepp sa yu tol alarb mo san jot dana taxaw bañ jël bagage yi nga xamne mom lañ soxla yépp sauf ko yobbu ci tol ya bu ko defé goru ci bol taxaw tuti bam julli ay yor yoram goru ci bol andiko mu and ak ñun ci war wa ba tol ba egg mu yewi ñu bu jaré japp mu jappat nonu lako def ba bami télé munta ta dem waye tol alarba kep moko mësona jaral muy dem muy dugg ci all bi liggéey bopam musu ko ko jaral soxla bopam musu ko ko jaral don ko xamné faj aajo ni mu ko waxé ak mbollem ku musatu murank ba aksi ci kër gi sabtu murank jeexna bari nañu bari ño xamné waxtu wuñ fi aksé ci dëkk bi ci murank ku fi nekkal Serigne Touba lañuy laaj buñ leen taktalé kër gi buñ ñëwé Serigne Ibrahim bu sa def na leen comme ay doomi bopam amul kenn ku fi musa ñëw ci ñakare wala ak jaaxlé so génné di continuer ak mom kon dal koka laqona mbollem jikko yi nga xamné mom la suñu borom santané won ab julit melko waye ab responsable bo xamné ci l'islam melko mom dal xamna ni waxtu bi xat nañu waye liñ ci mënona wax lepp bari na waye ñi nga xamne ay goor yalla lañ ta andon ak Serigne Touba ba laq seen ngeureum ba laq ngeureumam Serigne Ibrahim bu suñu bari fréquenté ne len amna ñu bari yu ma ci netali ka ca ñeuk moy Serigne Mbacké Bousso bokku na ci ay ngeeneel yi nga xamne daana ka jëflanté ak mom wax na mané amna gam go xamne Serigne Modou Kharim mo doon jang Bastan ji mom mo doon jang khasaayit moko ñu wax suñu bay buñu wax Serigne Ndiaga Bousso neena biñ ci suba sa bañ xeye ba nuy Serigne Mbacké Bousso def na len wa len gor yeen dey seen jangum big mi neex na lol ndax ñang mi ci gëna neex sax moy daaju Ibra Bouba neena Serigne Ibrahim Bousso ne ko kon bobu Serigne Ibra Bouba moko mu ne ko waaw ndax dafa am bis Serigne Touba di dajale ay téréem ci ak kessam di daaju Serigne Ibra Bouba Serigne Ibra Bouba bimu ko déggé ñew diktal ko Serigne Massamba Mbacké Serigne Massamba répété ko ñom bañ mokal ko neena bañ kay daaj neena Serigne Touba ne teul daal ni Massamba ana lolou fu gën ko jëlé neena Serigne Massamba ne ko kenn ci féré Ibra Bouba day moko fi andi mu ne ko bismillah Ibra Bouba mag muy dajalé ay téréem di wayantu ay wayam nga diko andi ci penc mi Serigne Ibra neena Serigne Mbacké Bousso mo leen netali lolou Serigne Ndam Abdourahmane lo Serigne Ibrahim Bousso neena ma mosna and ak Serigne Abdou Khadir dem diko siara ji
neena bimu deme mu len di netali hal bi nga xamne bi Serigne Touba deme ci geej gi ñim fi bayyi won mom lañ amé won rawati nak ñom kilifa yi nga xamne Serigne Touba namponto lol na len bañ xamne min nañ ko te gësatuñ ko neena Serigne Abdourahmane lo netali nak ne ko dañ daan tudd ba guddi ñi dem ci bir salane yi difa xalan ko ak di jël suñu loxo diko leel jaan yi ngir bëgg ñu mattu ñu bañ faatu ndax mënatu ñoo supporter Serigne Touba mi leen won gannaaw ci nek ci ay jafé jafé neena ma mosna andak Serigne Abdou Khadir dem di siaré Serigne Fallou neena Serigne Fallou diko netali li nga xamne moy seen ajga Serigne Fallou neena ko bima nekké Medina day julli gumay julli wala bari na ay kamil yu mu fa daan wacce waye neena buma toge di jang alquran neena selu na ben nar ci sama pegg nar ba neena ma laaj ma neema fo bayiko maneko man da Senegal la bayiko muneko kuy sa wajur muneko kuñ wax Cheikh Ahmadou Bamba neena fek na nar ba xamna Serigne Touba da neko khairat koku day aljum ju jot dina wacce kamil yentou sallallahu alaihi wasallam yene walé ko ci neena Serigne Fallou neko ah te nga ñew buñu dem Senegal ma yobale la muneko dedet ndax jëm ci na mak te bëgguma déwé fenn fudul Madinatu Munawwara daal di joxon Serigne Abdou Khadir daan nako mo ne Abdou Khadir tuddi na yaw de bima ko Serigne Ibra waxé nak manako ah bo démé Serigne Abdou Khadir la dé Serigne mom Serigne Ibra daal di soppé ko ci sasa netali na may néna bi nga na kenu yi nga xamné mom la Serigne Modou Bousso Diang doon wax nan buñ né ñem daaru man nan talifa kenu ya loola fam ko jëlé moy Serigne Fallo amone ab jafé bu amone tam bëggoon ko fajj né na dem daaru man nan daal di wo mbolém wa Mbousso Beye ne dama bëgg ngeen jangal ma kamil bo xamne ko santul Bousso du ci bok biñ jangé kamil ba nopi Serigne Fallou ne santane nañ ma jangal madlabul fawseyni Serigne Ibrahima Bousso neena man ma jël madlabul fawseyni bi jangal ko Serigne Fallou ba nopi Serigne Fallou sokta tek lam tay tek madlabul fawseyni ku ne xamne na ab lak la kon koka défense bi nga xamne mo défense Serigne Fallou bo bal bam doon tiré del ci watut Serigne Ibrahima Bousso mom moko ko jangal kon yoy yep ay jaar la yo xamne mosna ko laaj ne ko wa Serigne Ibra ndax mos nga gis Cheikh Rafal munema waaw maneko nu mel munema Cheikh Rafal dafa amone taxaway bop ba sekk beut ya sew cem ñul da ne mom sax gouverneur ndiarem bu mosani di yonne ay espion ñi ñew ci keur Serigne Touba dafa len daan wax na ngeen moytu borom kawar gu sekk ge te beut ya sew da ne koko day beut ya sew na way ab gisam sori na maneko nax bu ko gis mune waw kérok bama sama bay du yobbu may dalé ba Serigne Touba né nañ mako andil bokku na ci mag ñama doon jël dima jotali Serigne Touba né na Cheikh Rafal bokku na ci ñako doon jël mané ko waw Serigne Ibra batub la ilaha illallah fal lan mako andi ci bay fal gi mune ma la ilaha illallah fal day bi Serigne Touba di dem ci geej gi bim duggé ba dem hal ja japon Cheikh Rafal daf leena won gannaaw duggu ci bir Nakar ba reer leen néna bi nga xamé na talib bi ñi ngi koy wër batub la ilaha illallah lañ ko doon wëré waye mu ne ginaaw Dakaru bari nañu sikar muy waakar Alhaji Malik muy waakar Abay Lay ñepp la ilaha illallah lañu wax ñako doon wër buñ waxe la ilaha illallah diko daana ci faal ngir bu ko déggé xamné mom lañu wër néna biko Cheikh Fall déggé la daan ne xamné ko ah la ilaha illallah bu ci faal topé man mako taxo jog daal di leen di feñu Serigne Ibrahim Bousso néna ma la ilaha illallah faal kéraw la sos mané ko wa Serigne Ibrahim lan moy bay faal mu ne ma bay faal moy mourid bu deugal rek kon yi yépp ci Serigne Ibrahim Bousso la ko jëlé ak yeneen yu bari yo xamné ci mënu su ko jéxal yalla nako yalla yok ak ñeegal ak yermande kon Serigne Ibrahim Abdou Khadir Bousso ak ñim andal ñep di ñabotu waxuma ñabotu Serigne Ibrahim Bousso way ñabotu Serigne Massamba Fati ñu goor ñi ak ñu jigeen ñi ñi ci mëna ñew ñep ñew nañ ñi mënta ñew seeni ndaw ñew nañ waye ñi mënta seeni ñew ñewit xamnañ ne anana ñok bis bi di ñaanal suñu waju wowe ak mbollem ñi nga xamne ñom la andalon ñu andalon nak soxna yi nga xamne ñom la ko yalla bolon te andi won le fi di suñu nday soxna Mame Bassi Ndia ak soxna Fatop ak ñaari soxna yi nga xamne Serigne Abdou Lahane Mbake moko jëlone ci njabotu Serigne Abdou Assis bolé ko ak ñom muy soxna Aminta Kébé ak soxna ya soxna Njouk mi fi joggé bu yagut ñepp dugg nañ ci ñaan gi yalla na leen yalla bolé ak ñeegal ak yermandé ñi nga ñaan barab bi ak dëkk bi ak réewum yépp yalla def fi jamm Serigne Abdou Khadir nak néna mi nga sant ñetti bayam yi nga xamne ño andono ak Serigne Ibrahima Bousso ba dara du dara ba mi metti wala ba mi tang ba bam sédé ka ca ñëk di Serigne Magandim fu way mo sa gis Serigne Ibrahima Bousso gis goko fi muy ci Mirkilan muy ci Touba muy ci Gédé Serigne Mustapha Djum naka nonu baye drame Serigne Abdou Khadir néna mag ñu am colère ngeen ñu am ngor bu leen neexon day ngeen ne
seigne ibrahim bu suñ naw la suñ morom la won ci at wala bok tout lañu magge waye ñi suñu dom lañ nañ boole suñu dom ak ñom ñi and dem waye defu len ko and ngeen ak ñom ci biir activité seigne abdou khare neena mi ngi len di sante bu baax neena mi ngi sante mbollem kilifa yi fi ñew ñep bayiwut kenn xamna ne waxtu bi dafa xaj xot waye waxtani mënon na gëna gudd lool waye yalla ñu yalla defal ñi teew ko ay at yu bari yu and ak jamm ak xewal and ak muccile rew mi suñu borom def jamm def fi xewal ñi ngi ñaanal baax baax mbollem kilifa diine yep fu way nek ci yaakar fa yalla la fa yalla defal la nga yaakar wala lu raw lo nga yaakaron lepp wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin min asyatin fa shukri asma وجهت شكري إلى الرحمن الملك الرحيم ذي الأسماء كرمني بمهده وبلدي.